jërë ngeen jëf premier ministre Sénégal ba woon di Amadou Ba doomam ji fanaan ci loxoy alkaati diggi di Ibrahima Ba l'Observateur xëy na dikk ak ñun ci li ñu ko convoqué ba fanaanal ko fa yëral xët mu njëkk journal bi benn société immobilière bu mu taxawal bokk ko ak doomi Macky Sall ji di Amadou Sall journal bi nee nañu moo taxoon enquêteurs yi wolu ko ngir bëgg a xam lu mu ci ay transactions yu ñu gis ci wàllu xaalis ci diggante moom Ibrahima Ba ak Amadou Sall te ñu di ay transactions yu teeyum xel maanaam transaction suspect bokk na ci li enquêteurs yi bëgg mu leer ci seen bopp ba xam ndax blanchiment d'argent da caa am déet am na ci dossier bi keneen ku ñu naan Saliou Sylla moom it L'Obs mi nga ñuy xamal ne ma nga ñu garde à vue keneen ku ñu convoqué woon ba tey ci dossier bi te ñu mujjee ko libéré ginnaaw bi sur convocation L'Observateur ne nañu mooy waa ji ñu naan Seydou Dia L'Observateur teg na ci di ñu jox turu personnalité yi waa CENTIF tudd ci seen rapport supplétif ba ak ku ci nekk ci ñoom li nga jot ci xaalis te mu jar ñu leeral ko journal L'Info bind ne Ibrahima Ba di doom ci ancien premier ministre Amadou Ba ma nga ca loxo yu waa division investigation criminelle démb la ñu ko fa woowoon mu dem ñu garde à vue ko fa libération ne ko du moom rek ab chauffeur it ñu naan ko Cheikh Tidiane Seck moom it ma nga ca loxo yoon li ko boole ci yëf yi moom Cheikh Tidiane Seck di chauffeur bu Ibrahima Ba yéenekaay bi nee nañu moo di dañoo bind ci këyit yi ne société immobilière bi Amadou Ba ak Ibrahima Sall bokk taxawal mooy gérant ba te société ba dañoo gis xaalis bu bari buñ ko werseel ki nga xam ne moo ne woon dépositaire bu compte société boobee yu CENTIF di wax ci seen rapport ba libération mi ngi ñuy xamal ne moom waa ji ay weer a ngi kenn xamul fu ko jant bi tiim ñi nga xam ne ay doomi boroomi tur lañu baa doomi boroomi daraja ci réew mi ñu naan leen fils de célébrité sur soi nee nañu leen dal jamono ji seddul Amadou Sall ak Wally Seck yoon teg na leen ay gët Ibrahima Ba tàmbale am lante ak yoon naka noonu l'homme des affaires bii ñu naan Saliou Sylla ay ancien président di Abdoulaye Wade ak Macky Sall seeni doom la anki dina kay xëy ci xëtamu njëkk Karim Wade ak Amadou Sall journal bi gis ci ñoom ñaar ñu bokk lu ñuy dund rawatina seen digg ak yoon di justice dogal bi mu joxe démb ci mairie bu Ndakaaru bari na yéene kay yu xëy di ko waxtaane bokk ci ñoom Sud Quotidien mi bind ne Cour suprême tëj na dossier bu mairie bu Ndakaaru démb ci la tontu Barthélémy Dias mi fa yóbboon ab recours doon ca kalaame jële gi ñu ko jële ca bopp mairie bu Ndakaaru waa Cour suprême joxuñu ko dëgg lii dëgg tey dëgg point actu nee nañu moo di baax te perte na lépp ndax ñàkk na définitivement mairie bu Ndakaaru mu fekki poste sub-député bi ñu ko xañoon ci assemblée nationale décembre 2024 direct ci news bind ci xëtamu njëkk ne guerrier daanu na source nañu doomi Jean-Paul Dias yi di Barthélémy Dias ñaar rekk moo ko dese jamono ji benn mooy mu fay ay lampam te dem tëddi baa mu sol folotaam dem jouer ji baby foot ndax mairie bu Ndakaaru moom Fall la sant jamono ji Abbas Fall nee na fa faax te ci ay gént sax source nee nañu Barthélémy Dias du jotaat ca mairie bu Ndakaaru mairie bu Touba Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal matuwaay ak jumtuwaay yu am solo yu ñu génne ngir ànd ko état bu Sénégal ba génne askanu Touba ci jafe-jafe inondation yi ñuy dund ubbil yéenekaay bi maire bu Touba di Abdoul Ahad Ka Walf Quotidien nee nañu ab conférence de presse la doon def démb fa la xam lee ne conseil municipal bi génne na ñaari téeméeri million mu fekki juróom-ñaar fukki moto pompe ak juróom yu jëndoon fanweere état bu Sénégal moo leen jëndoon ñeent fukki moto pompe ak juróom ya maire bu Touba moo leen jënd ñu dolli ci juróom-ñaar fukki nit di 70 personnes yu ñu recruter bu ko defee ñu sóobu ci waar yu fekk ci 16 groupes yi woon ci terrain bi ngir tàqale askanu Touba ak jafe-jafe inondation